asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba fukki fan ak ñett ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu defal yërmaande lu bàyyi koo fi yow, yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. ñu ne ko, yow yonente bi yàlla bi, ana kan moo bañ? mu ne, ku ma topp dugg àjjana, ku ma moy kookaay ki bañ. xaddis bi Buxaari moo ko nettali. an abi hurayra radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. qaalu ya rasulallahi wa man yaba? qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. rawahu Buxaari. waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h16 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn. tisbaar 13h48 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. gee 20h24 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin.